nee na wird salaatul fatiha lépp lum la digal nee na sharia loolu la lay digal lépp lum la tere moom la sharia bi di tere ci wàllu jaamu yàlla da lay digal moytu loola lépp loo xam ne neexul yàlla da la koy moytuloo soo ko xasee ba jàpp dootoo ko bàyyi doo ko booleeg beneen wird bu bokkul ak wird tijaan donte wird yi yëpp baax na nee na bul ŋàññi benn wird waaye doylal wird bi nga jël muy wird tijaan nee na boo ko jàppee doo ziyaare benn waliwu ziyaare tëbbu nee na mën nga ko dem ziyaare nii ñaanal ko yàlla yàlla yokk leeram defal ko jàmm nga yéene ko lu baax bëggal ko lu baax doo ko xeex ki nga bokkul tarixa muy bu dund bi muy bi génn àdduna doo leen yéene safaan doo leen xeex da nga leen di yéene jàmm rek waaye nga doyloo wirdu tarixa bi ngay laazim suba laazim ngoon wasifa suba wasifa ngoon xadaratul juma doo toog ñeenti ajjuma yoo xam ni demoo xadara dafa tegaloo te demoo ci xadara soo ko xasee jël dootoo tox ak pon doo wax tamit lu amul looy wax rek day nekk dëgg ci yow nga fonkaat say wayjur yiy dund ak yi génn àdduna yëpp wayjur wuy dund toppatool nekk ci li neex yàlla jëm ci moom bu dee bu génn àdduna lépp lu mu nekkoon te neex yàlla nekk ci rek nga tee tarixa bi képp koo xam ne dafa aju ci tarixa bi doo ko ŋàññi doo wax safaan ci moom koo bokkul tarixa tamit doo wax safaan ci moom doo ko ŋàññi bëggal ñëpp bëgg julit yëpp fonkal julit yëpp nga jël nag Cheikh Seydi Mouhamadoul Mansour muy sa wasila sa digganteeg yàlla wala way juram ba Seydi Aboubacar Sy ba ci Seydi El Hadji Malick Sy ñi nga bokkal dëkk nga seq ak ñoom jàmm may leen jàmm ut jàmm ci ñoom tarixa bi kenn du ko jël ci kudul muxaddam il faut nga jël ko ci muxaddam boo xam ne silsilaam àgg na ba ci yàlla affaire bi naka la yàlla sunu borom moo jox jibril ne ko joxal yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loo xam ne du ay nelaw lu wér la Cheikhu Tidiane du waxantu te ragal na yàlla maandu na nitu yàlla la jullit àqan la moo wax ne ci làmmiñam moom yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox te loolu lu wér la ci loo xam ne du ay nelaw Cheikhuna Tidiane moo jox Mouhamadou Xaali ne ko sama xalifa nit ku ñuul la mi ngi ñëw dina daje ak yow Cheikh Hadj Omar la bu ñëwee nga jox ko Cheikh Hadj Omar fekk na fi Cheikhu Tidiane ci dundu Cheikh Hadj Omar Mouhamadou Xaali ko jox Mouhamadou Xaali Cheikhu Tidiane ko jox Cheikh Hadj Omar moo jox Seydil Hadji Malick borom parasol ba borom rawdu bi moom Seydi Hadji Malick battale ko ak nijaayam Alpha ma yoro wele Alpha ma yoro wele moom it ci góor yàlla yu mag yi la nijaay Seydi Hadji Malick la moo jox Seydi Hadji Malick Seydi Hadji Malick moo jox
Seydi Aboubacar Sy borom bañ a kaare bi borom rawdu bu jekk bii Serigne Babacar Sy moo njëkk a dégg xalifa ci àdduna bi Serigne Babacar moo jox xutbu zaman bii Cheikh Seydi Mouhamadoul Mansour mooy wajuram moo ko jox Cheikh Seydi Mouhamadoul Mansour toog na fii ci Tiwaawan ak fudul Tiwaawan jël loxoom bu tedd ba teg ko sama mbagg ne Alaaji Habib Gaye mii maa ko jox moo ma jox ijaasa moo ma jox ijaasa itilaax moo ma jox salaatul fatiha ci fauteuil bii heure bii la ma sëñ Mansour jox wirdu Tijaan mu tombeeg altine heure bii la ma jox ijaasa itilaax ci fauteuil bii heure bii lu ma mel moom la lu ma am moom la fu ma àgg moom la lu ma doon moom la ci kàttanu yàlla xam nga moo ma jox wóor na waaye maa ko jox ko gën a wóor sëñ Mansour moo ni Alaaji Habib Gaye maa ko jox kon nag mu ne ma booy ñaan moytu la juum loo wax yàlla dana ko def sama mbir yaa koy wane loolu est-ce que lu ndaw la yal nañu yàlla tas ci barkeem man nag ku may jox wirdu Tijaan dama naan la Cheikh Seydi Mouhamadoul Mansour mooy sa sëriñ mooy sa wasila ndax fukki at yu mujj yi ci dundam bu nit di jël salaatul fatiha su ma fa nekkee dafa naan jox ko kuy ut lijaasa su ko mérito mu ni jox ko kuy yeeslu mu ni yeesal ko kuy tuub mu ni ma tuubal ko ma ne ko déet si mu ni ma général nga te général mooy dem guerre ma ne ko si dama lay ñaan sa barke maam sa barke baay Seydi Aboubacar Sy nga dimbali ma ku ma jox wird rek wala ma yeesal ko wala ma tuubal ko wala ma jox ko lijaasa yow nga nangul ma ne yaa ko defal mu ne ma nangul naa la ko kon nag man lantinoor la yow dawlin nga sëñ Mansour mooy barigo ba dawlin bu sottee ko ci lantinoor fu mu jëm man aw ma droit téye benn taalibe kuy sama taalibe taalibe sëñ Mansour nga ndax man lu ma am rek sëñ Mansour su ma waxtaan mënumaa wax amul benn bés bu ma mos a toog diiru fanweeri at ak ñett ji tey ci ren mosuma wax te waxuma sëñ Mansour ku ma toogal ci waxam laa lay wax nee nag moom doy na ma kii moo rawoon ci kaw suuf dafa am genn góor gu ñëw fii Tiwaawan di tiitaroo xam-xamu naxu ak bayaan ak miraas di ko tiitaroo ci Tiwaawan ci saalu Serigne Babacar Sy sëñ Babacar jël baaraamam bii matt ko ci sacré yàlla yi na teg na dégg rek waa ji tiitaro ba teel sëñ Babacar wax Alaaji Kurdiyu Gaye ne ko demal wool ma borom daara yi wala kenn ci bëkk néeg yi demal wool ma borom daara yi ca daara ja mu dem wooyi Cheikh Seydi Mouhamadoul Mansour ne ko kaay wuy sa papa mu daw ñëw sukk ci kanamam ne ko waaw si mu ni ko góor googu de dafa mel ni day tiitaroo ci sama saal bi xam-xamu bayaan ak fiq ak miraas ci sama saal bi yóbbu ko nga teel ma ko ca daara ja ñetti fan su paree nga indiwaatal ma ko fii sëñ Mansour jug taxaw na góor gi kañ dem góor gi topp ko ñu dem ca daara ja ñetti heure 3 heures de temps la fa am ak sëñ Mansour daw bàyyi fa sëñ Mansour summi daal yi si mbedd ma raam yéeg ci kaw sëñ Babacar Sy sukk ne ko si
sëñ Babacar ne ko ah teel ngaa wàññeeku de mu ne ko si ki ma booleel du nit yóbbu na ma àllaaxira te deewaguma mu ne ko kii fu mu jàngee sëñ Babacar waxul góor gi ne ko maa ko jàngal dafa ne monte de maa ko def ci moom kon sëñ Babacar lan la doon kii sëñ Mansour da nga daan yeew dof fii ci saal bii ba tey andi teg mu jël benn tànk bi teg ci beneen bi faslante loxo yi kam-kamal bët yi tëfli xool droite xool gauche ne leen tekki leen nit dafa tedd nit kenn du ko yeew ñu ne si kii suñ ko yeewee dina rajaxe fii mu ne yeewi leen fii ay xadara bi dara du yëngu ñu yeewi dof bi di xool sëñ Mansour ne ko nii mu ñëw sukk ci kanamam mu jël loxoom bu tedd bi teg ci bopp bi lu matul seconde mu teggi dof ba wér ba gën a muus ña ko fa indi ku ko man jël leen dof yot gaa yi sëriñ si léegi xam nu ñu fayee dof dañuy saytu village ut ñeenti waxambaane ut lu ñu daggee ci pone ak buum gu mag gu mën a yeew gaynde yeew ko dugal ko ci ruq ca village ba dóor ba mu xoolee côté waaye da nga koo napp waaye fajoo ko nit ñëw yore ay rab ay kuy jinne wala ay tëngi jinne yoo xam ne ku ko laal rab yi fàdd la 24 heures doo ko am te deewoo ñu indil sëñ Mansour mu kam-kamal bët yi tëfli na bàyyi leen ko jël loxam bi teg ci bopp bi bu tegee rek kooko wér kuy jinne abal ko est-ce que loolu lu ndaw la boole koog di jàngale ci daara ji diiru 35 ans wala 40 ans moom sax bis dafa ni jàngale naa 40 ans ma ne ko si yow li nga jàngale ëpp na 40 ans yow bi nga amee 7 ans fekk na ngay jàngal nit ñi iji ak saari suufi ba ci kaw yi ba léegi yaa ngi jàngale te am nga léegi 87 ans ci weeru tubaab ci ati tubaab bu dee atu wolof sëñ Mansour dund na 90 ans yu manqué wul benn weer bu dee ci atu nit ku ñuul la yàllaa ko defaloon lu mu deful kenn ci xam-xam ci ragal yàlla ci maandu ci tabe ci am fit ci lewet bëgg ñëpp bëgg julit yëpp am wilaya fees dell ak wilaya moom yàlla defaloon na ko soo toogee ak moom booy xalaat dara sax mu nettali la li ngay xalaat nga wax leneen feneen ñëw toog mu nettali la la ngeen fa wax ak la ngeen fa def nga bëgg a def dara mu nettali la fa muy mujj sëñ Mansour nit daan na toog ba tey muy góor di jigéen ñu ni la mu ni la nangami doom nga war a am dafa am ñeenti mag ñu nekkoon fii mu ni leen yéen ñeenti ñi kenn du ci am ñaareel genn góor gi ne ko waay si xanaa da ngay kaf mu ne ko sama kaf moo gën a garaw sama aal ñooña dund nañ ba génn àdduna amuñu ñaari soxna yàlla ko defaloon lépp lu mu wax yàlla def ko yàlla na yàlla dolli sutura dolli ñu taxaw daf ñu dëgg taalibe li ma bëgg daal mooy ku dugg Tiwaawan na nga ànd ak yar ak dal ak teey parce que Tiwaawan dafa am feu rouge
ak ay feu vert doo leen xàmmewul mën nga gaañu ba gaañ sa bopp te doo ko tey loo miin Tiwaawan dalal de loo miin Tiwaawan damay wax nit ñi ne leen kuy dereeti Alaaji Malick moom na la def xarit waaye yow bu ko def xarit def ko sëriñ dereetu Seydi Hadji Malick du caaxaan de sama maam yàlla daf ko mayoon boobu ñëwaguma Tiwaawan yebalaguma Tiwaawan mu ni muy wax may Seydi Hadji Malick ma ne ko maam waaye yow maam yow tamit de am nga may de mun ma doom de bis boo xamee Seydi Hadji Malick dootoo waxat sama wax kon nga xam ne ponkal yëpp Seydi Hadji Malick lañ gëm nañ ànd ak yar ak dal ak teey ci biir Tiwaawan koo xam ne foo xam ne da nga ñëw foofu pour jëriñu waroo faa yàqoo ku ñëw fii ngir jëriñu waroo fee yàqoo jërë ngeen jëf président Ibrahima Sissoko Cheikh Ibrahima Sissoko teew si na Tiwaawan ngir yàlla ak guddig yonent bi ngir yàlla ak yonent bi ngir yàlla ak Seydi Hadji Malick ngir yàlla ak njabootu Seydi Hadji Malick ñu kontaan ci teew gi nga fi teew ak une forte délégation bi nga def mu soxla réew mi lépp loo bëgg yal na la ko yàlla defal yow ku baax nga yal na la yàlla doon lay jàppale fii réew mi ku fi mas a falu Tiwaawan ngay ñëw képp ku mas a ñëw fii Tiwaawan nga faloo ci kàttanu yàlla Senghor ba mu soxlaa réew mi dafa ñëw ci Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu mu ñaanal ko mu jot ci réew mi ba muy demit mu ñëw ci Maam Abdou Aziz Dabakh ne ko dama bëgg yeeweeku bàyyi fi Abdou Diouf lu jiitu loolu Abdou Diouf dafa nekk gouverneur ca Kaolack mu seet si Cheikh Seydou Mamadou Mansour fii mu koy wax waxu place biñ ko fal muy gouverneur sëñ Mansour ne ko bu ma wax waxu gouverneur def naa la président bu Senghor pare nga jël réew mi Abdou Diouf génn di xalaat ne sëñ Mansour xanaa dafa aalu rek man jegewuma Senghor di kon nu ma koy joxe lu ma ciy jotee sëñ Mansour borom kasu la mu yónnee ne dabal leen ma Abdou Diouf ñu dab ko mu ñëw mu ni ko lan moo tax ngay xalaat ne man dama aalu man li yàlla def laa wax muy raam ba sës Senghor di dem jox ko réew mi Ablaye Wade ak sëñ Mansour ñu nekk ay wóolëre ay xarit ñu digaloo suuf sëñ Mansour ne suuf bi ku ko moom ñu ne ko Ablaye Wade mu ne wool leen ma ko ñu woo ko mu ne na ko jaay suuf bi mu ne duma la ko jaay nooy def weexale naa la ko lu ma la defal ba nga weexale ma ko mu ne ko ba may def thèse Alaaji Abdou Aziz moo ma ñaanal ma am examen ba comme doomam nga soxla nga suuf bi jox naa la ko ngir Alaaji Abdou Aziz Dabakh mu ne ko yaa ma jox suuf bi ngir Alaaji Abdou Aziz seetkat yi petawkat yi buxaabakat yi jabarkat yi fétiskat yi nitu yàlla yi ñëpp gis nañ ni yow doo mas a doon président waaye nag man Mansour Sy ci kàttanu yàlla renversé naa mbir yi def naa la président loolu est-ce que ndaw na Macky Sall man mii maa ko njëkk a wax ne ko di nga doon président Sénégal boobu commencé gul dugg ci politique amagul place ñuy dem ba mu dugg ci politique bi ba nekk directeur nekk ministre nekk premier ministre ñu génne ko foofu mu dem assemblée nationale
ñu fokkati ko ci loxoom mu ñëw seet si Cheikh Seydi Mouhamadoul Mansour fii mi ngi jaaxle sëñ Mansour ci yërmande ga boobu makee ngeeg milliard ay milliards waaye boobu tiit na muy ñàkk nga fenn rek sëñ Mansour ne ko gars yi dañ laa bëgg a tëj kaso fanqal naa la ko def naa la président soo faloo balaa ngaa defar fenn defaral ma Tiwaawan waxul defaral ma jumaa ji de defaral ma Tiwaawan la ko wax moo tax bi mu paree bi mu njëkk a defar résidence Seydi Hadji Malick bi nekk fii loolu du lu ndaw kon nag yal na yàlla jàppale la dolli leen sutura dolli leen taxaw képp ku bëgg réew mi fii nga koy ut see sëñ Ahmed Khalifa Niass bés te loolu mu wax noonu mooy dëgg de nee na luy fal buur président ak li koy folli Tiwaawan na ko yor këru diine yi ñoom ñëpp ñu baax lañ yal na yàlla yàggal leen fi seen xalifa yi dolli leen sutura soppee Tiwaawan lañ ñoom ñëpp a sopp Tiwaawan parce que Seydi Hadji Malick yàllay kese la woote moo tax mu daan wax ni kër gi santul si yàlla la sant képp ku yàlla ñor rek fii nga bokk képp ku yàlla ñor Tiwaawan nga bokk ñoom nag ñoom waa kër Seydi Hadji Malick jikko yu rafet lañ yor man yàlla rek a tax may wax ñoom jikko yu rafet lañ yor ñu baax lañ ñu maandu lañ ñu neex a def sëriñ lañ ñu ragal yàlla lañ ñu sell lañ doo leen dégg ci wax lenn lu leen nit tegit ñoom muñ nañ ko leen nit wax ñoom muñ nañ ko des ak yàlla ku des ak yàlla am nga lépp te nag nitu yàlla du caaxaan de yàlla nee na nee na sama waliyu làq naa leen fa yàq eggul yàlla na yàlla taxaw jërë ngeen jëf jox ko wér xaar mu jox ko wér après ñu jox la kàddu nee na su ko defee nee na ñu jox ko wér bi su dee doy na li mu wax nee na li ma la wax bu dee doy na la nga wax nee na loolu li ko sëriñ bi wax doy na ko kon nag nee na mi ngi lay jox wirdu Tijaan ci tiru sëñ Mansour borom daara ji man fu ma nekk sëñ Mansour laa fa nekkal moom moo ko wax de maa la samp nga nekkal ma loolu ndawul ñuy ñaan yàlla tamit sunu xalifa bii Seydi Aboubacar yàlla yàggal ko fi wéral ko ci barki yonent bi ak mboolem rakkam yi sunu xalifa bii di doomu Cheikh Seydi Mouhamadoul Mansour di xalifaam Serigne Cheikh Tidiane Sy sunu xalifa yàlla yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem rakkam yi tàllal leen loxo yi dañ nekk di joxe wér xaar xaar amin